nee nga ndongo daara mënut a jiite réew kilifa diine yi ngay wax sëñ Muntaxa sëñ Mbay Si Abdou Cheikh Mahi ak yeneen xalifa généraux yi fi nekk ñooñu ay ndongo daara lañ di wala da ngaa fàtte loolu kon yéen li ngeen di wax gëmoo leen ko boo leen jógee naan nañu respecté kilifa diine te yéen respecté woo leen kilifa diine yi li nga wax nii ci ndongo daara yi yëgal ni wax nga ko bépp xalifa général Sénégal nag dañoo tàmm wax lu juun wax lu la neex boo jógee dem sa Twitter post gars yi gis ngeen jëmm ji ma taf fotom kii mooy Moussa Bocar Thiam moom moo wax kàddu yi ñàkk teggin yi jëmale ko ci ndongo daara yi di wax ni am ndongo daara mënta jiite réew wala jaaykatu ginaar ak yi ñuy demee ci RFM la ko waxee gis nga yéen gémmiñ guy naaj du wax jàmm comme ni ko olof di waxee nguur guy daanu chaque jour rek muy defi pexe te pexe ba mu def rek da koy gën a suuxal di gën a wane ni nguuram jeex na moom la olof di wax ni ku tëb dal ci xal des na la beneen tëb yow da ngaa umpale xanaa xamoo fii réew mi lu fi jag ndongo daara yi la bañkat yi Thierno Souleymane Baal ak imam Abdul Qadir Kane bañuy xeex di taxawal état islamique ca Fuuta gi nga xam ne fa nga dëkk fa laa dëkk boobu ana soi-disant intellectuels yi ak jànkat français yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee suñuy universitaire ak nangam sàngam fan ngeen nekkoon boobu Cheikh Omar ba muy xeex ak ceddo yi di fi samp diine dem fii ba Mali bi ismi diin la doon xeex boobu ana soi-disant intellectuels yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee tey ay borom xam-xam ñi ngeen jàppee ay intellectuels ñi ngeen jàppee ni ñoo war a jiite réew Cheikh Ahmad Bamba ba muy résister di jàmmaarloog tubaab bi nga xam ne tey yéen moom ngeen ñooy seeni buur ñooy da ngeen am sax complexe tubaab ku ci wax ñaari baat te boolewu ci làkkul nasaraan sax wala ku làkkul français yi rafet sax jàpp na ni moom daal du dara ba Cheikh Ahmad Bamba di ñëw di dindi complexe boobu di jàkkaarloo ak ñoom di jàmmaarloo ak ñoom boobu yéen fan ngeen nekkoon te et puis yéen da ngeen di manipuler lu ëpp ci yéen waa nguur gi yéenay taxaw fii naan nañu respecté suñ kilifa diine yi waa Pastef wala xale yi léegi dañuy saaga kilifa diine yi nangam sàngam te yéen ñii yéen xoola wax ji ngay wax nee nga ndongo daara mënut a jiite réew kilifa diine yi ngay wax sëñ Muntaxa sëñ Mbay Si Abdou Cheikh Mahi ak yeneen xalifa généraux yi fi nekk ñooñu ay ndongo daara lañ di wala da ngaa fàtte loolu kon yéen li ngeen di wax gëmoo leen ko boo leen jógee naan nañu respecté kilifa diine te yéen respecté woo leen kilifa diine yi li nga wax nii ci ndongo daara yi yëgal ni wax nga ko bépp xalifa général Sénégal nag dañoo tàmm wax lu juun wax lu la neex boo jógee dem sa Twitter posté ne maa ngi jégalu wala def sa petite vidéo ne maa ngi jégalu te au fond li ngeen di wax moom ngeen gëm nawloo woo leen ndongo daara yi et puis yaa ngi naan ay jaaykatu ginaar marchand ambulant kuy taxawaale ci mbedd kuy defar daal mais xanaa xamoo yow bëri na fi tey intellectuel bi ñuy jàpp naw wala ministre wala président naw ko ba aj ko foo xam ne mooy teg ko fu kawe boo gëstoo way juram da doon jaay ginaar wala da doon jaayantu wala da doon commerce wala sax da doon bale mbedd di ko ci fayal njàngam ba mu am li mu am tey lii moo lay wan ni yéen ay dof ngeen ñun yàlla moo ñu natoo njiit yoo xam ne seen bopp yi daa mën nga ne kopp rek moo ci nekk waaye yoo xam nga ne boo yeewoon li ngay wax nii doo ko wax waaye nag lii day wane ni rek seen cuune ak seen matadi ak seen doyadi ak seen ñàkk xam fi ngeen jëm moo tax ngeen di def lii ngeen di def chaque jour di wane seen nekkub cuune waaye yëgal ni laal nga laalaake te gis nga système bi fi nekk bokk na ci li leen di gën a déranger mooy doomu daara yi ndax benn yeewu nañ am nañ luñ gëm xam nañ fi ñu jëm moo tax bokk na ci li leen gën a déranger mooy ñuy jàng alquran waaye wallaahi na ngeen yëg ni luy changer réew mi loxo ndongo daara yi mu ngi ci biir ndax am nañ xam-xam am nañ yar am nañ teggin xam nañ liñ gëm xam nañ fi ñu jëm te am nañ pas-pas boo xam ne lu jamono yëngu dara mënut a yëngal seen pas-pas boobu loolu nag newul ci yéen ñenn ci yéen loolu newul ci ñoom moo tax li leen di metti dina leen gën di metti ndax ndongo daara yi bu soobee suñu borom lépp lu fi yàqoon dinañ ko defar insha allahu rabbi soobu nañ ci làng gi te la ca war dañ ko def politicien bi nga xam ne moom moo fi nekk politicien bi nga xam ne depuis 1960 ba tey lépp lu réew mi ñàkk ak lu mu yàqule yéen a ko moo ñu loolu système boobu moo ñu ko teg bu soobee yàlla dinañ ko fi jëlee loolu nag moom bu yeboo ngeen màtt seen bakkan yi bu yeboo ngeen taal gaz toog ci waaye insha allah wa ma zalika ala allahi bi aziz te loolu dina am wasalaamu aleykum